ku xew xanaa sept sages yi Sud Quotidien xëy xamal ma ni fi mu ne day bu doon théâtre la da naan sept sages en scène ñoo ca des nag ci dépôt candidature yi ndegam ndar képp nañ ko L'Enquête Quotidien naan kon fi mu ne kay kuy xale demal foofu yi Tribune yéen kay naan kon moo taxit bari nañu fooy wala L'Info naan kon ngir jëm 2024 virage bu njëkk bi day fi mu ne foofee la ñu daal di toll Tribune yéen kay naan kon lu toll ci ñaari téeméer juróom benn fukk ak juróom ci ay candidat ñoo retiré woon fii ci fi mu ne nag ak fi mbir yi toll daanaka juróom fukk ci ay candidat ñoo daal di dem conseil constitutionnel déposer seeni candidature Le Soleil yéen kay naan kon juróom ñaar fukk ak juróom ñeent ci ay candidat ñoo daal di jàll nag ca conseil constitutionnel Le Témoin yéen kay naan kon waroo ak la nga xam ni moom moo amoon ca parrainage ba daanaka lu jege ñetti téeméer fàq dem jëli fiche yi nag fi mu ne ci cappaandaw ga juróom ñaar fukk ak lu tegu slëb ñoo taxaw nag ne dañuy dagat baatu askan wi Le Témoin naan kon gàcce ngaalaama Bougane Gueye Dany ci parrainage bi wane nga ci bëgg-bëgg dëgg-dëgg Tribune naan kon waaye ko doon sampali poster dañoo rëq ndigam laas naan ko ñu ñëw rek fi mu ne sunu yaram dafa tàng ndax candidat yi ci boppam sept sages yi la ñuy déglu bés bi le jour naan kon chance ñi nga xam ne daanaka ay candidat su tuut dañ leen dippee ak ña nga xam ne candidat yu pata yi la léppay leer mbir yàggatul Vox Populi naan kon alxamis gii bu 10 heures jotee ci la ñuy tàmbali nag defub tirage ngir xam dëgg-dëgg kan la vérification am di njëkk jàll Mamadou Lamine Diallo naan en tout cas candidature yi nga xam ne sakkan nañ lool faw nañu jël cib dogal goo xam ne dina tax yaama neex ak waxaale après waaye tam bëgg ne candidat la ñu woon ci élection présidentielle yi ñu jël ci matukaay ba fa ñu déggee waxu présidentielle ci réewum Sénégal dañuy fàq wala Tribune yéen kaay naan man Karim Meïssa Wade ak Khalifa Ababacar Sall day dàqee nañ leen ci présidentielle bi naan leen acca ndax Mame Mbaye Niang nag daal dinay xam le ni ñoom ñaar nag bu nekkee dafa am ay manquement yoo xam ne am na ci seeni amande nañu woote waat dialogue ngir fexe ñu doon candidat ndax dialogue bu njëkk nee ñu woon candidat moo ko waraloon ndax commission politique bi waxtaanewul nag ci waxuk amande ya te waxuk amande yi nag faaw ñu wax ci wala ndax lii nag moo nar a nag ñaari gaay yi Dakar Times naan kon en tout cas parti démocratique sénégalais moom dara doxul congrès bu soxna yi nga xam ne dañoo waroon samp Karim Meïssa Wade def koy secrétaire général national dafa mujj daal di tàbbi géej ngi xeexoo ci seen biir madame Woré Sarr mi nga xam ne daanaka icône la ci parti démocratique sénégalais yéen kaay bi naan man kan dénk renouvellement structure yi moo ko naroon saax-saaxe heureusement ba mu dem à temps ngañ seen secrétaire général élu bu section communale bu Gueule Tapée Fass Colobane ñu daal di koy beddi ci teguñu ko fenn responsable yi naan lépp Karim ci boppam moo bëggul ku teggi ay kàddoom dowaaga mu nekk di yónnee message ak wax la ñuy def lii ci boppam moo tàmbalee yàq parti démocratique sénégalais genn responsable ne dara Saliou Dieng mooy violé texte yi ngir teg ay pion Karim Meïssa Wade nag war a xam ne bu ñu ko jàppalee nag bàyyam Abdoulaye Wade tax du moom yéene kaay bi naan man en tout cas seen investiture ba xeexoo la mujjee ba mar day taali le quotidien naan man boobu agent judiciaire bu état bu Sénégal daal dinay defub recours def ko nag ci ëttu attekaay bu kawe ba ngir riigug turu Ousmane Sonko ci liste électorale yi mani la ba ñu nee suba la date limite bi ca la agent judiciaire ba daal di defub recours yéen kaay ma jambal naan man en tout cas cereb Ousmane Sonko ngay xajam 24 heures yéen kaay jox kàddu professeur Sidi Alpha Ndiaye Sidi naan dugal Ousmane Sonko fi mu ne turam mi ci liste électorale bi daar ab wareef la ci réew mi yoon bu waxee exécuté rek te candidature Ousmane Sonko beeg Bassirou Diomaye Faye bi amul lees ko mën a dindi ci réewum Sénégal mënta ne la ca des nag professeur Sidi Alpha Ndiaye ne sept sages yi ci boppam daal di bàyyi Ousmane Sonko mu daal di jàll Le Soleil yéene kaay naan ña nga jub présidentielle ba moom CNRA ma ngay xupp ma nga naan diggante juróomi fan ci weeru janvier jàpp ñeenti fan ci weeru février 2024 képp ku fi wax politique day dees rëq sa ndigg du yéen a ngi dégg képp ku campagne ma ne la dees na dal ci sa kaw Walf Quotidien daal dina ma Thierno Alassane Sall moom en attendant ma ngay wax ma nga naan attention ci ñi nga xam ne jàpp nañ ne kenn mënta sàcc ay élection ci réew mi Le Témoin yéene kaay naan kon ak lu mën a am moom Amadou Ba day Pape Samba Mboup ma ngay xam le ni mënta gagné ay élection ci réew mi loolu leer na yéene kaay bi naan man terewul Souleymane Ndiaye bu S2D ma ngi ko daal di investir keroog ca sargal président Macky Sall ba nga xam ne mobilisé nañ ba mar day taali ci la defee investiture ne Amadou Ba la fas yéene jàppale ci présidentielle bi Souleymane Ndiaye njiital SAPCO ne dara ñaabari jël ndam li teg ci loxol Amadou Ba Pape Samba Mboup ci la Témoin yéene kaay naan kon xanaa doo xool Amadou Ba ci boppam moo mënta gagné présidentielle bi ci lu leer Tribune yéene kaay jox kàddu Abdoul Mbaye mu naan opposition bi day fi mu ne am nañu sañ-sañ waaye itam am nañu chance ngir tëye réew mi ndax Sénégal ci boppam ñoo bëggub coppite te bu soppite amul day sénégalais daa ngeen dóor seen loxo ci ëkk te coppite googee ngir mu am faaw opposition bi booloo doon benn fexe nag ba élection yi daal di jaar ci yoon lépp daal di leer président Macky Sall nag nekkul mooy président rek dafa war a joxe ordre ngir ñuy woteel Amadou Ba déedéet ku mu neex na woteel ku ko neex te loolee ngir mu am faaw opposition bi boole seen doole ngir ñu mën a déjjatee ñi nga xam ne ñooy sonal nguur yéen kaay bi des médias bi naan kon en tout cas opposition bi moom bari na ci ñoo
ñoo xam ne takku nañ ba dëgër ne naana bokk na ci ñoom Abdoulaye Sylla bu ABS 24 yéenekaay bi naan man diggante jet privé ak yeneen woto de luxe lii la Abdoulaye Sylla candidat du gisee ci élection présidentielle bi waxtu woowu la Témoin yéenekaay naan man fukk ak benn ci ay dëkk-dëkkaat yoo xam ne ñi ngi ci ngeeñeen ña ngay ñaxtu nag fàtte gi nga xam ne suñu politique yi fàtte nañ leen ko ñuy dund jaxannama ci seen biir réew Tribune yéenekaay naan man ngir soxna yi mën a demal seen bopp Fatou Faye Gueye daal dinay taxawal GIE yaay ja agro business daanaka juróom-ñett fukk ci ay millions ñu financé ko soxna yi ngir ñu mën a demal seen bopp am seen cëggal guy Fatou naan fi mu ne jooyanti état rek ndax état mënta jàppale soxna yëpp faaw ñenn ñu dugal ci seenug loxo yéenekaay bi naan man direction de l'emploi it ma nga xool fi mu ne nees def ba xale yi seen xëy mën a yomb ci réew mi Pam Modou Fall naan taxawal nañ plateforme boo xam ne diggante métier yi ba ci wàllu salaire yi ak entreprise yi soxla noonee lañ koy daal di defee ba wutum xëy mi mën a yomb ci réew mi ba ci taxawal ay entreprise xool dëgg-dëgg marché bi lan la gën a soxla loolu lépp day nekk ci plateforme boo xam ne xëyum ndaw ñi daal moom moo koy tax a jug Alassane Bala ci Tribune yéenekaay naan man nañ wax ci coowal Ndella Madior Diouf li ndax taxaw jiñ ko Ndella kese day daal di yomb Alassane naan keroog ba nga xam ne Ndella mi ngi def lii ci réew mi amul benn yoon boo xam ne suñu autorité yi dem nañ saytu ji loolee xoonees ko defee ba mu amee it pënd bu wuri ministère de la femme mi nga xam ne saa bu jógee nee ñu mi ngi financé soxna yi lan moo tax deful ab communiqué naqarlu Alassane naan bu dee falaat seenub candidat daal sawar nañ ci waaye teqale tout tànk yeeg ak jafe-jafe tout tànk yeeg métti tout tànk yi ak faatu tëna leen ci réew moo xam ne nee ñu réewum teraanga la Alassane naan lii bu amoon ci réew mu sérieux leneen la ñuy wax waaye du lii Sénégal nag mooy réew moo xam ne lu waay neex def te dara du la ci fekk bu leen fàtte ni ca Tiwaawoon service ba ñuy denc xale ya tàkkoon na fi fukk ak benn ci ay tout tànk yu doogu juddu daal di fay lakk ba faatu te lépp nag négligence moo ko waral ba tey ban bopp lañ ci kupp benn Alassane naan ak lu mën a am basta yéeni kaay des médias bi naan man balaa ngay wax basta kay waxal violence bi nga xam ne mi ngi ci langue politique gi responsable gëm sa bopp bii nekk ca Malika ñu gën koo xam ci afro daanaka jege woon na faatu ay posteeru Bougane Gueye Dany la doon monté ca Malika ay ndaw ñoo ko fa fekk daal di ko fay songu ba maar day taali ma ne la dañu koo dóora su dul woon ak mécanicien yi nga xam ne ña nga ca wet ga daanaka waxtu wii kenn waxatu ko ak lu mën a am mbokk yi ñu ñaan jàmm te yendoog jàmm